kon ci li nga xam ne moo nekk bulet yi Abdou doon laaj kon Abdou bulet yaa ngi noonu. bulet yi lan la noonu. bulet yoo alim sipo yi. suppositoire yi ñu doon wax démb ajaasu. donc alim moom it daal dinañ koy defeere moom ak ña nga xam ne ñoom la ñu tegandool loxo yóbbu nañ leen it fa nga xam ne foofu lañ war a nekk ndey. waaye loolee nag dafa am leneen lu ci topp am na ay témoignages yu victimes yoo xam ne seeni mbokk ña ngay génn di wax. nee na ki am na waajoo xam ne sax nee na jabaram ñàkk na ci bakkanam. donc ci loo xam ne moo nekk ci booy. waaye yoo xamante ñàkk na bakkanam. am na sax beneen tur bu mu wax xaw ma lan. lan la maanaam si booy daal daa bëri tur xaw ma. si booy daa am tur. waaw bulet ak. waaw bulet ak oméga 3. oméga 3. oméga 3 yooyu yëpp mi ngi ci. d'accord ñi naan ñàkk nañ seen bakkan am na koo xam ne sax jamono ji wax dëgg yàlla. fële la gën a jege ko fii ndax jamono ji ndeyasu buy dem toilette. daanaka deret rek mooy daal di génn. mu nekk dans des conditions yoo xam ne c'est vraiment très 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 critique. en tout cas daal mbir maa ngi noonu astu bulet yaa ngi rek jaxe réew mi. Man de fi ñu toll maa ngi doon wax naan mu demee dañ koy mettre sous garde à vue tutel ko daal di ko bàyyi bu ñibbi. waaye mbir ma nag ëmul ma ngay gën a sérieux di dem. ndax tey bu ci amee koo xamante ni daf ci ñàkk bakkanam. te moom moo ko jaay lii day mel ni rek day mel ni nit ku fàdde. mbir ma day gën a compliqué kon du dem xeer yi lii ma waxoon démb daanaka du ma ci jug tey. parce que tey jii nii du moom kese moo ko fi jaay am na ci ñeneen ak ñeneen bëri nañu ñu ngi si TikTok bi di rey askan bi nday asu lem yi di jaxase ay yu kenn xamul di ko jox doomu réew mi ñuy naan te nee naa la nit sax dañ koy tere nga dem naan garab boo xamante ne kenn prescrire ko moo xam docteur bi moo xam médecin bi bindalul ko nga dem di naan garab tey sax nit dañ koy tere sama bopp di metti yow nga am garab ni ma am ma may la loolu dañ koy tere bien vrai que ne nag sénégalais moo am fit bu toll nii jàpp na ni moom gaawuta dee ba lu mu jot war na koo war a mun a naan wala lu mu jot war na koo war a mun a diwoo donc nag ëmbul bu fekkee ne mbir mi dem na ba nga xamante ni am na ci koo xam ne ñàkk na ci bakkanam ay témoignage bu fekkee ni moom moo ko jaay bien sûr kon alima maa ngi dégg TikTok bi ñuy naan am na ay cas yu gën a sérieux am na ay cas yu gën a urgent nañu dem lijjanti ji ko ma ne lii dara gën ko urgent laa wax Mame Ndiaye Savon sax ñu ngi ko cay boole ma ne tamit instant mu ngi ci cible ñoom ñëpp oui lii dara gën ko sérieux gis nga sénégalais yi nañu bàyyi manipulation bi ñu nekkee ci réseaux sociaux yi encore une fois lii dara gën ko sérieux parce que nit ñàkk na ci bakkanam nit am na ci ay infection nit jëlee na ci ay feebar yoo xamante ne mënatul am doom nit am na ci ay feebar yu ne man gis naa ñoo xamante ne ay nit lañu yu mag taxaw naan dañ koo war a bàyyi mu ñibbi parce que am na ay choses yu gën a sérieux lan moo fi gën a sérieux lii lan moo gën a sérieux santé lan moo gën a sérieux santé da ngay gis médecin bi nga xamante ne dafay dem pour jàppale nit pour mu dindi doomam da ngay gis ne bu ñu ko jàppee ay atu kaso yu rëy lañ koy tëj nit ki nga xamante ne day def infanticide boobu noonu am na si kaso yu ñu bëri ñoo xamante ne dañ doon jéem a def ay infanticide ñu ngi si kaso bi te dinañ fa yàgg loolu xëy léegi yow ngay jaay loo xamante ne mën na yàq nit mën na rey nit après ñu ne c'est pas sérieux dem ba nit si moom ñàkk na si jëkkër génn ni moom ñàkk na si jabaram vraiment dem ba nit ni moom mënatu si am doom dem ba nit amee si infection dana nga mën a xam lan ak lan la lay jëral ñu ne c'est pas sérieux am na lu gën a sérieux nañ jàpp Macky Sall yi ma ne gis nga gars yu Macky Sall yi waa police judiciaire financier ña ngay def seen liggéey waa parquet ña ngay def seen liggéey kañu jox loolu ma ngay def liggéeyam mais tamit beneen liggéey dañ koy def muy ñii nga xamante ne ñu ngi jël ay produits yi bon di ko dugal ci réew mi parce que am na ñoo xam ne jàngaanuñu mënuñoo lire xamuñu aalibe yi xamuñu li xew dañuy dem jël seen xaalis dem jënd ko léegi nag comme kay mënuñoo tere nit ñi ñu dem jënd ña koy jaay la ñuy arrêté bu ñu arrêté ña koy jaay ñu koy jënd dinañ toog seeni kër parce que mënuñoo continuer lii di law vraiment ça devient da grave ngay gis benn dizaine de personnes boo xamante ne xayri dañu naan lan mënatuma am doom le pourquoi ñu ne la xamuñu mais est-ce que amoo woon ay méthodes yoo xam ne yaa ngi ko doon utiliser yu lay lor est-ce que amul woon parfois ñu jiiñ ko góor ñi naan góor ñi ñoo mënul am doom amala ko ni ñoom yaa def loo xamante ne yow sa jëkkër sax yëgu la gis nga tànk jigéen ñi génnewuñu seen xel kaay jongoma vraiment kaay mool tànk génnewuñ ko seen xel jongoma ne mu ngi tas réew mi dugg si ay jëriñ jongoma ngi tas réew mi mais lii lan moo ko fi jaar jongoma xayri yàlla da lay bindee nga tuuti comme day as nga ni par la force foog ma toog ne xayri mais yamalewul yàlla dafa binde te yamalewul ne su génne ma ci wax ji damaa xam ni mool nga léegi ne as mooloo nga ni par la force da ngay mool comme xayri te yàlla may la mool googu noonu doo régler nga xam sa bopp xayri dara gën ta neex yaram bu naturel dara gën ta neex sa chéri bi nee na jigéen day naturel mais dafay naturel chéri day asu waxuma la mais nit day naturel muy góor muy jigéen te gis nga lii góor ñi dañ koy jël maa si gis benn live boo xam ni ay affaire kaay yokkal ma la góor ñi dañ koy jënd
gis nga dafa dem ba dépassé jigéen ñi. kaay yokkal ma. ma kon nag nit ñee jaxasoo fi mu nekk nii. góor ñeeg jigéen ñëppay jël ay produits di ko def ci seen yaram loo xam ne xamoo lu mu la mën a jural ëllëg. mais mën naa ne Umu Xayri am fit munta weesu waa ku may woo am fit munta weesu Umu Xayri nga nekk góor nga nekk jigéen nga jël ay bulet ak affaire bi nu mu ñaawee loolu dafa ñaaw sa dafa rafetul nu mu ñuulee noonu dafa ñaaw nga jël ko di ko dugal ci sa yaram loolu maanaam am fit mënu koo weesu non sérieusement il faut que ñu wax li xew ci biir réew mi Umu Xayri yéen ñi dafa ñaaw nañu bàyyi yooyu en tout cas nañu tal seen état de santé vraiment nañu xam ni billaay jigéen na mu mel ka ko war a bëgg ka yëkkati woon loxoom ca aras daal ni yàlla ba yàlla ne ko bëgg kii ka yëkkati woon loxoom yàlla xam na ni dina dajeeg moom bu ñu manqué espoir waaye li ma ci jaaxal nag jeunesse baa ngay dem Espagne de fi ñu toll nii ki ñu war a takk ñu jaaxal bu ñëpp demee ñun ko ñuy takk na am ñu dem am ñu toog la xew démb Liberté 6 waaw ñetti góor man wax dëgg yàlla ñu amagul jëkkër nag moom ku ci yeboo rek daal di waay damaa xool ba mu yàgg nen ne mënu ma des de li fi des ma ne ko li fi des baaxul de li fi des nii maanaam ma ne ko li si des baaxul mais na góor ñi na jigéen ñi Umu Xayri na jigéen ñi yeddaat seen bopp na jigéen ñi valoriser waat seen bopp na jigéen xam ne déjà femme africaine rek dara dàq ko moo xam nga ñuul moo xam nga xees moo xam nga xeeree kenn dàqu la yow déjà yàlla daf ñu bind ak suñu ay rondeur donc bul yokki ji bul wàññi ji umul melal na la yàlla melloo defal na la yàlla mel jëkkër incha allah di ngeen ko am yéen ñëpp incha allahu rabbi góor ñi ngeen topp góor ñi waaye tamit góor ñi foog ma wax ak ñoom parce que Umu Xayri parfois góor ñi dañ naan laan xale bii de xale bu mool laay jël xale bu lii lu jigéen ñi dugg rek mais bu bëggul ko tuuti da mu ci ku rëy beneen pàcc aussi Umu Xayri beneen pàcc bi mooy am na ñoo xam ne dañ leen a takkal wujj ñu ni par la force ay aawa lañ de foog ñu jongo ma allo Alima man de sama jëkkër daf ma takkal wujju vraiment fi ñu toll dama ko bàyyi dafa dem nuit de noces te bëgg naa buy ñëwaat damaa bëgg jongo ma Alima rey na la ni la ma chérie na sa xel dal ton la lay wax TikTok bi ma chérie lañ lay woowee ma chérie na sa xel dal xoolal jëlal pack bu 50 000 bii wala nga jël pack bu 25 000 bii xoolal balaa une semaine nga jongo ma sa jëkkër bala moo ñëwaat rey na la ma nga dee Umu Xayri nañ jigéen ñi wëggaat seen bopp na jigéen ñi xamaat seen bopp na jigéen ñi nekkaat ci seen bopp na jigéen ñi teewaat seen bopp Umu Xayri suñu maam yi nekk nañ fi bu jóge fi xamuñu ay tampiko ak ay sucre vanille ay yu kenn xamul yoo xam ne nit ñi dañ koy utiliser suñu maam yi xamuñu woon lool te pourtant kenn dàkku leen woon sëy nañu xool foofu mais léegi li ñuy utiliser waxuma la jaaykatu bulet yi mais la meer neexal sëy di jaay mais neexal sëy di conseiller la bàjjanu neexal sëy di la conseiller dara baaxu ci yoo xam ne yi ñu koy utiliser mu leen di lor di leen lor bala ngeen koo xam ngeen dema dem ba jëm mag wala ngeen dema dem ba bëgg doom wala ngeen dema dem ba bëgg sët arrêté leen yi ngeen def naturel leen bàyyi leen yooyu ngeen di nekk di def ay bulet waxuma la dara taaruwul dara dafa taaruwul ngeen jël ko attan koo def ci seen ginnaaw arrêtez mu ngi noonu jaru ko en voulant se rendre belle tu provoques ta propre mort en tout cas loolu lañu gis jamono ji bëgg a jongama ba tey ji daal di anticiper li nga xam ne moo nekk sa génnum àdduna yàlla nañu ci yàlla musal sama mbokku jigéen ñi nañ leen gën a naturelaat bu baax a baax ku ci tuuti nga xam ne dangaa tuuti ku ci toll ni man it nga xam ne dangaa toll ni man ku ma ëpp it ni Umu Xayri nga xam ne waaw dëgg yàlla nga xam ne dangaa dëx rek nañu assumé wax dëgg yàlla nañu assumé ñun ñu dëxëñ ñi nag jongama nañ ba yàqu ajaasu waaw da ngeen a jongama nag kay ñu tàggatoo Aïcha umul am na solo bu baax a baax donc jaajëfal leen billaay rafetlu ànd beeg topp bi mais like woo leen 136 like dem leen ngeen like vidéo bi parce que da ciy am solo torop ngeen seetaan di like umul jaajëfal mbokk internet yi ñuy seetaan jaajëfal Bouba jaajëfal Lay jaajëfal Mouhamed jaajëfal aussi bu baax a baax Mouhamed Camara jaajëfal Mor Thiam Géwal jaajëfal Chéri Ndeye Astou jaajëfal bu baax a baax Umu Xayri Aram Fall jaajëfal bu baax a baax Khalifa Diop jaajëfal bu baax a baax Mayu jaajëfal Cheikh jaajëfal Umul Xayri Mouhamed Diop jaajëfal leen ñoom ñëpp xam naa ne ku lim doo juum waaye nag Umu Xayri nga dul matale donc joxal leen dig daje rek ba ngoon incha allah ci seen biir émission Actu à chaud avec Jules Diouf Cheikh Tidiane ak Tra
Bizi Kaza mu xayri jaajëfal Abdou mi ci régie bi jaajëfal équipe Allô Sénégal bi yëpp waaye aussi ab njaal boo xam ne rek dama koy daal di jaale ki nga xam ne mooy bàjjen national mi ngi ci groupe bi bokk ci Allô Sénégal bokk ci kër gi daal di ñu représenté fii ci Dakar maamam nekki démb dafa génn àdduna donc ñu ñaanal ko suuf oyof ci kawam yàlla yeesal yërmandeem ci moom yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yàlla teeru ko waaye it yàlla na ko yàlla boo lekk malaakay yërmandeem mu teeru ko yàlla na ko yàlla xaaree àjjana yàlla na la yàlla mooy xolum muñ waaye tamit yàlla na yàlla mooy xolum muñ sa wayjur bu jigéen boobee di sa yaay nga xam ne moo ñàkk yaayam donc équipe Allô Sénégal yëpp ñu ngi la koy jaale